waaye maa ngi leerlu lan mooy tawfiixi sëriñ bi am na ñu koy faral di ñaan man nañ ne day yàlla ñu yàlla defal tawfiix ci barkeb sëriñ Tuubaa waaye yàlla defal tawfiixi sëriñ bi doom mënuma koo déggee xaw ma maxnaa bi yàlla ñu yàlla defal tawfiix nag ci barkeb sëriñ Tuubaa day moom xam nañ ko bu baax ñor na maanaa sëriñ bi ñaanoon na tawwil lana umrana sax lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allahu ñaan yàlla foofu ñeenti mbir yàlla na ñu may fan wu gudd yàlla na ñu may wérug yaram yàlla na ñu may ak njub yàlla na ñu may tawfiq am na fenn wal am na wa tawfiqa wal wusula ñaan na ko jëfar na fi ba tey tawfiq mooy abdul muwaffaq ku yàlla defal luy génn ci moom day dëppoo ak la yàlla taamu luy génn ci moom rek yàlla dafa defal tawfiq nga xam daal lépp lu mu jéem ba di ko rek day dëppoo muy lu yàlla gërëm loolu mat di ñaan ci jaam sëriñ bi ñaan na ko tawwil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allah ak it fi mu naan wala am na fële wala wa tawfiqa wal wusula yaa ngi laaj wala tas nasib mina dunya aay boobu muy itam ci ma la wax sànq ci la bokk suñ jotaay bii jàll mbaa ba ko jiitu tontu nañ ko yaa ngi ko si daal dana gis si audio yi incha allah taala Animal Media TV.